asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokk jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo jaar leen ñoo yéen ci yeneen i waxtaan ci yi nga xam ne mooy am ci réew mi te nu war cee waxtaan ngir wutik saafara waaye kon géej gi am gi xew-xew yu bari am fi daanaka dañuy tënk yu ci yi nga xam ne am na solo rek jàll cee nen dara gënu cee nekk farata xew-xew bi nga xam ne moo am diggante Iran ak Amérique muy xew-xew boo am boo xam ne Afrique seen yoon nañ ci waaye suuf Sénégal waaye adduna bépp seen yoon nañ ci waat ginnaaw loolu ak xew-xew bi nga xam ne moo dox ci diggante Massata Diack ak Lamine Diack ci att bi leen atte ci réewu Faransa yi ak ñaari xeexoo yoo xam ne des ko ci njàmbasaale ba ci jiitu mooy soxna si nga xam ne barki démb dañoo xam ne dañ ko sàcc ak ci wàllum fajukaay yi ki nga xam ne dafa defoon accident mujj ñàkk bakkanam di ñaan si mbaru xaaru ko àjjana ak ki nga xam ne dafa war a am tuut tànk ñaari junni képp tax mu mujjee faatu ndax yooyu yëpp rek yu am solo lool waaye lenn la su koy tënk ngir mu mën a xaj ci jotaay bi yeneeni jamono bu feex amaatee ñu leen mën a ber des na ko ber dañuy jiital rek wàllum paj mi moom dañ cee waxati ci wax ne li koy saafara lenn la waaye ba léegi suñu njiit yi loolu yitteel leen ma wax ne bu nu amee or am pétrole te nësawun dara du saafaraw kon lii noonu la mel mbir nii li koy saafara mooy hôpital réew mi nga jox leen seeni li nga xam ne moom lañ war a yittewoo ci paj mi ndax hôpital bi ne Géejawaay ñu ko woowee dalal jàmm dafa mel ne tur yu moom lenn rek mooy njariñam mbaa gi daan gis naa dalal teg lu ci yoon waaye duñ la faj daleex na la fii amul nangam amul nangam gàllal ci beneen hôpital ba ni ñuy waxee nii hôpital réew mi bëri na fi centre yu bëri ci hôpital réew mi yoo xam ne amul fu ñu defee jalis kon ana njariñ ji kon ñi mu dal moom nee si def kon loolu moom dafa jot état bi jug liggéey ji ndax yu ci bëri yoo xam ne état bi ñu ciy dox njariñ li bëriwul te yooyu noonu nag lii da ko gën a fert ndax am réew moom la ca gën di farat mooy pañ may dox ku wér rek xam ne boo demee bërëb sàngam faju waaye li fekk amut képp ku wér di dafa am ay hôpital sax di naan la amatuma yaakaar ci moom ndax jàpp ne moom fi ngay faatoo te loolu warut ndax réew fi jàll yëpp leen gën a fonk am paj lañ ci jiital ginnaaw loolu te ca kaaraange yooyu réew mi ndax ñaari waxasee dox rek yi des yëpp des na ko mën a sooxaale muy loo xam ne moom état war na cee taxaw bu baax teg ci tamit ñi nga xam ne ñooy faj tamit ñu ànd ci yar da ngay gis kuy faj malaat da koy yokk jàngoro ni nga ko yokk jàngoro mooy bu koy faj da koy yuuxu bu ko waree jàngoroom sax na nga ko waxee bu ci saggun mën na faa jógee faatu ndax am na ku ma mas a wax ne ma mas naa dem ci benn docteur ne ko fan yi kat sama bi dafay aval dafay rëy ay ni mu ko waxee na ko lii de bu nekkee li ma ci xamoon la ay fan yi néewal dese ñu wax ne mu wax ko kaneen koo xam ne du docteur waaye wàllu mbañ yooyu lay faj mu ne ko lii de xamoon naa ko mu dal waaye nangam la ko saafara xel mu dal mi ci am tax na mu tane nga xam ne kon nit ki am na noo ko waxee sax jàngoroom da koy gën a sonal am na noo koy fajee du tax mu wér te yooyu yëpp dafa bëri ci bërëb fajukaay yi ñu bëgg nag état bi gën cee taxawat bu baax ñi yor wàllu liggéey yooyu ñu xam ne amul askanul njariñ lu dul taxaw seen soxla nag la ca jiitu mooy ku ci wér am foo fajoo ndax xam nañ na léegi wér gi moom bëreetut ndax lekk yi nga xam ne ay lekk yu baaxul rek dafay bëri léegi ci réew mi ginnaaw loolu tamit wàllum kaaraange réew bi moom wax nañ ci waxati ci ñi ne ci kaaw yi di nelaw muy armée bi moo xam ne militaire wala gime yi nanu génn saytu nit ñi bu baax a baax te xam ne loolu dong moo waral ñu leen fay état bi bu nekkee moom jox ni digal ñu tëdd nan leen wax ñu jug xam ne jug jot na ndax kat léegi raay gi bëri na lool sécurité gi ñàkk na lool
te ñoom loolu donc moo tax ñuy jàng métier bi ñuy jàng. kon nit ki nag métier bi ñu jàng du ko war a tari ni ñu ko war a taree mooy di jug guddi gi génn tëddaay bi yàgg bi te xam ne loolu amul benn njariñ. léegi li nga xam ne moo des ko ci ñambas waaye du doon lu gudd mooy soxna si nga xam ne moom lan dencoon ay fan dafa mel ne ba mu génnee nag ay waxam des na ci jaaxal nit ñi ñu bari waaye loolu dafa dul lu bees tax ay waxam jaaxal ñu moo dul lu bees ci réew mi mooy dafa bëri ci nit ñi ñoo xam ne dañuy def seen loxoor bu ñu ñëwee di sàkk toolu mel noonu lu mel ne ñu wax ne dañ leen a enlevé woon waaye daal ñu waxoon dañu maa sàccoon te fekk ne sabab bi ñoom lay bàyyi ko ndax gis nañ ñu ko def ba tàyyi waaye waxul ne nag looloo ko dal waaye dañuy bàyyiloo xel nit ñi ñu xam ne am na ci jigéen ñuy def lu mel noonu def seenu loxoor bëgg koo sàkkitoon na leen ne dañ maa nëbboon jant bi fekk ne fan newoon ñoo fa bàyyi seen bopp mën naa bàyyi xel bu baax borom kër tamit ñu gën a ñawal seeni xel ci seen soxna seeni doom ndax buñ ko ñawalee rek lii am daan ci mën a bàyyi xel lu bëree bëri waaye tér ba tey rek bu ci état bi gën a taxaw ci wàllum sécurité réew mi yu mel ne mën naa ñàkk ndax day bëgg a bëri lool ci xeet yu ñu mel. leneen li nga xam ne moo ci topp tamit mooy atte bi nga xam ne ñu ngi ko atte Lamine Diack ca France ak doomu Massata Diack nga xam ne mi ngi bëgg a diire jëmmi Lamine Diack sax yitteeluñu waaye liñ ci yitteel dëgg day ñaari mbir mooy doon gi mu doon ab jullit ginnaaw doon gi mu doon jullit doon gi mu doon mag ginnaaw loolu nekk gi mu nekk ab sénégalais ñu koy néewal doole foofu te ñu xam ne français yi xamul ñaata yoon lan fi téye seeni doom waaye danañ fexe lu mu guddi daan def seen pexe ba mu ñëw seen réew waaye googu ñu am ci seen doomi bopp yi seen doomi réew waruñu ko ëpp kon di wax état Sénégal na jàppale Massata Diack ba du mu dem France ñu ko fi attee ndax bu nekkee jàng gënuñu ko def bu nekkee am xam-xam gënuñu ko def nan nu wax leen koy toppee ñu atte ko fii ci réew mi lu yoon dogal ci moom yoon dogal ko ci moom ay en cas di ko yóbbul moom bu ko Sénégal dafee def lu yées bu Sénégal fexe ba Massata Diack dem France ngir ñu atte ko fa seetaan aw doomi réewam seetaan aw askanam ndax Massata ci réew mi la bokk ginnaaw loolu tamit mu fexe ba waxtaan ak weñ loxo France amul waxtaan weñ loxoom mu bàyyi Lamine Diack mu ñëw ci réew mi ndax benn mag la ñaar borom njaboot la ñaar bu dee benn fan sax jariñ na ko Sénégal dara nag ñu bàyyi xel loolu ndax am na fi ndombal tànk yoo xam ne yàgg na ko fi yor na ko état bi bàyyi xel lool bu baax a baax te ma ngi fiy bëgg a yàgg ñeenti at yi bu matut jege na ndem matut te yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel ndax xamul dee fu muy jugee te mag te leen gën a bàyyi xel lu mel noonu te xalaat gu yàgg gi rek benn bërëb biñ ko denc donte kër la ne waaye moom dong mu ne fa rek mën na koo yóbbee leneen moo tax état war naa bàyyi xel ci loolu baax xam ne bu doon ab français la waxun balaa yàgg dara ñu bàyyi ko ndax am na benn waaye bu doon def ay loxoor dugg ci compte jàmm di fa jël ay xaalis ay bi ko Amérique jigéen da koo fayal bor mu ñibbi ci changé ñoom noonu ñu gëmee seen doomi réew waruñoo yàgg fenn noonu lañ ko war a gëmee ñun waaye li fekk la amul rek ñoom ay njaam la ñu jàppee ñu tekkiwul dara ci seen i bët ndax moo waral jëf ji ñu jëf ne doon attee Lamine Diack li fekk Massata doomam teewut te xam na ne bu ñu ko yóbbee ni ñu def ba am nañ ko def kon nag na état bi taxaw ci Massata wuyu ji taxaw ci tamit ba Lamine Diack ñibbisi ci ak njabootam lu ñu koy toppee nag ñu toppee ko fii ci réew mi kon ñoom noonu lañ ko baaxoo defee ndax dorog bii Allemagne ci jàppoon gis nañ nañ ci doxee fexe na ba ñibbi seen réew nig nu ko laay mii bañ ko fi topp ci ay mbir kan ko boole toppal am réewam gis nañ def ba jot ci moom kon nag noonu ñu taxawee ci seen doomi réew di leen taxaw buñ génnee waroon ko def te am na soxna suñ jàpp yoo xam ci dëkk naar yi yàgg na fa attuwuñ ko bàyyiwuñ ko na Sénégal di jël ci matuwaayam ci ay doomi réewam xam ne ñooñu ci réew mi leen bokk ginnaaw loolu nag mbir mi nga xam ne moom des na ko ci waxaat mooy coow li am ci diggante Amérique ak Iran mais mbir moo xam ne moom li ñu ciy téye sax du lu bëri noonu waaye li nga xam ne moo tax ñu ciy wax mooy bakkan yi yu bëri ci faatu ginnaaw loolu société bi ñuy woowee BP yi nga xam ne moo war a génne pétrole Sénégal da ci amaale solo kon ñoom fin na amee ci ñoom des na feeñ ci ñun ndax suñu wàllum koom am na loo xam ne ci société bi li nga xam ne moo ne Iran di ñu ko woowee BP ki lañ ko yaakaaree mu ngir mu génne suñu pétrole bi kon loolu bu amee war nañ cee taxaw wax ci waaye ginnaaw loolu jul ji ñuy néewal doole tamit ci côté ba war nañ cee waxee
moo waral ñu wax ci côté boobu. li di coow li nag mooy fitna ji nga xam ne moo ne ci adduna bi di Donald Trump nga xam ne moom li koy may jàmm mooy jeexal jullit ñi takk te loolu moom naka jëkk mooy pexeb nit ku weex ci nit ku ñuul ci buñ ko yégee buñ ko yëgut yéefar yi amuñ ci jullit ñi ak mbëgg wala dara ndax war naa leen ñëpp ne Amérique ba muy fal Donald Trump sabab ya mooy ngir seen intérêt bopp gën a fës te lu gën a fësal mooy lépp intérêt yoo xam ne jullit ñi leen ko doon xañ ñu fexe ba loolu dakk ndax Donald Trump xam na ne ab jullit la rey ab bañkat la rey muy Xaasim Suleymaan waaye li mu wax moo tax mu rey ko du laytaayu dara te xam ngeen ne moom mandam toll na ci di waaj a jeex te bëggut jóge fi te waxul ne moo def nangam ni ko njiitu réew ñëpp defee kenn ku ne day fexe bu ñëwee réew mi wàcc fi wayewu du jeex waxan des na ko ci bàyyi xel ci loolu toll nit ñi ak bëgg ba ëllëg buy laajaat réew mi ñu ne moom kat jàmbaar ndax ñi nga xam ne ñooy tëru si ci ni leen mën a wooye ci ñoom seeni kàllaama fexe na ba arrêté leen waaye loolu gënut tey wax tamit ñi nga xam ne ñooy réewu jullit yi nga xam ne ñi ngi gis ñu bëgg a jàppale Amérique ci coow li seetaan Iran des ko rafetlu ab jullitay mbokkam bu doon sax moom moo tooñ Iran jullit yëpp lañ ko war a fex tooñaa ngoogu weñ loxom ba mu bàyyi tooñaa ngi ay ANCAR di ko jàppale nag moom gisuñ benn yoon ab jullit warut a jàppale ab yëfar ndax bu ko jàppale boppam lay xeex rek ci bu ko yégee ak bu ko yëgul li waxtu waa Iran tamit yëf yi ñoom ñu bañ koo jëlee yëfi politique ilaa ñu bëgg ko jël seen intérêt bopp ne ko Donald Trump doxewee ñu bañ cee doxee noonu ndax moom yëf yi da ko def ngir politique ak xeex l'islam ci buñ ko yégee ak buñ ko yëgut waaye di ñaan ci ñëpp tamit ñu ñaan coow li bañ a sori ndax li wax sànga rek sori moom musiba la ci ñëpp ndax xam nañ ne guerre mondiale bi nga xam ne moom mujjee am coow li ci kenn la jógee woon te noonu mu amee woon mooy na ko amee waat ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax ci yëf yi nga xam ne moo am te bañ cee jiital intérêt yi Iran ci kenn nit ñu jiital ci intérêt yi ñëpp ndax yëf yaa ngi bëgg a jéggi day wax ndax démb rek ñu bëri faatuwaat nañ ci moo xam muy armée beek ak ñi nga xam ne bokk ci société civile bi moo tax kon ñu war a tey ci loolu bu baax a baax te di wax ne moom guerre li muy defar ci adduna dafa bëriwut nanu xool ci jamono yéen salaam bi mu fi ne ba muy guerre ak yéefar yi li defaru ci guerre bi mënees na ko wàññi waaye bi mu tollee ci négocier ak ñoom li dugg ci jullit ñi moo ëpp li nga xam ne arme guerre daan ko dugal ci moom kon guerre moom li muy defar ci adduna bëriwut da yàqum koom di yàq réew te ginnaaw bi fi yéen salaam jugee ba yëfi jullit ñi am ay jafe-jafe bi ñu duggee màkk wax nañ ci jànk di reneen ci bëri jigéen ñu baax ñi ñu bëri jël nañ ay ëmb kon guerre li muy yàq ci am réew dafa bëri day nan xool tamit Côte d'Ivoire gis nañ ba fa guerre amee ni dëkk ba mujj mel ba nii ñu waxee yéen dëkk bu nosaatut mënuñoom sax dund gu baax mënuñu ko am Cameroun ba ni ñu waxee yéen nii ñu ci bëri dund liggéey amul fu ñuy liggéeyee ndax réew ma guerre ko yàq ko ñooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel ci waa Irak bu baax ci waa Iran bu baax mat a bàyyi xel tamit ci doomi Amérique yi nga xam ne ñi ngi jàppale Donald Trump ci yëf yi wax na sax Assemblée nationale moom mi ngi koy weñ loxoom ngir mu xam ne lii mu def ànd ak yoon daal su koy tere ndax waxoon nañ ko ne ko dafa war a xaar fii ak weer ñu jox ko ndigal waaye xaaru ko te ay layam la teg rek waaye yooyu yëpp dañu koy naxee jullit ñi rek ñu xam ne loolu baax nga xam ne loolu la ñu koy naxee waaye dañu bëgg wax ne rek ne guerre moom li muy defar ci réew bëri wut moo tax bëgg jullit ñëpp maase ñaan cool yi fay waaye ñaan noonu jullit ñii di Donald Trump suñu borom jëlee ko ci réew moomu ne donte suñu njëriñ bëriwu ci waaye dañoo xam ne yéeneem bu sottee rek ab jullit mu des doxat ci kaw suuf donte nag mooy yéene tubaab yëpp ci àdduna waaye moom da cee rawati di ñaan suñu mbooloo ñu defoon dégg ak topp ak jëriñu waaleykum salaam wa rahmatullah jox dañ ko baaxee rek képp ku ci gis beneen gis-gis bu bokk teg suñu bos ñu ngi koy ñaan mu bind ko ci suuf ndax ñu ngi ragal ci dërsi yi ngeen am ci déggin yu raw suñuy déggin danoo am njortu na rek am nañ ci benn déggin bi waaye xam na ne ñiy dégloo ñu ci ëpp ko déglu ginnaaw ba ngeen abonné ba noppi rek ku ci amati aw déggin rek mu leeral ko ci suuf boo ñu jël ko def ko bind bu tooy jërë ngeen jëf